chers téléspectateurs comme internet du Diama TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen ko seen wàccuwaay j'espère que sama nuyoo fekk na leen si jàmm bu baax a baax macha allah may am mbégte ak contentement ba saa bu ëllëgatee rek ma daal di ñëw toog présenté li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show wax dëgg yàlla ndax macha allah comme ni nga ko doon gisee li nga xamante ne moom mooy weeru koor bi ñëwoon nañ ànd ak yéen mois bi yëpp macha allah doon def émission yu neex ànd seeg suñu sponsor ak ñi nga xamante ne ñoo ma si doon bunge macha allah dama si ñëw léegi-léegi waaye tam nee naa saa bu heure bi jotee damay am mbégte am yàkkamti pour ñëw toog jàkkaarloo ak yéen waaye ku ne xam ne ne Korité ba léegi gisuñu ma Korité ba léegi gisuñu ma macha allah donc nag comme te tey la mercredi Korité bi gisoo leen ma woon ma ñëw rek def sama petit sañse solu ma sax sama yére Korité damaa def sama petit sañse rek pour ñëw def li nga xamante ne moom mooy sama ouverture après Korité bi macha allah may gërëm képp koo xamante ne yaa ngi doon topp durant le ramadan yëpp macha allah waaye itam remercier baax a baax ñi nga xamante ne ñoo doon ànd ak man si li nga xamante ne moom mooy émission baax bi di Mayna Show macha allah ku si mel ni Jo sama doomu nday Jo maa ngi koy ziar baax a baax moom itam ziar aussi ak remercier ki nga xamante ne moom mooy Tata Waré Thialé depuis Touba Wakam waaye itam gërëm Tata madame Yadda macha allah moom tam mu doon nekk si li nga xamante ne moom mooy ànd bi ñu àndoon si Korité bi toog jàkkaarloo ak yéen doo leen defar émission yi am solo macha allah ba tax na dañuy am mbégte ak contentement toujours rek saa moo ko waxee rek damay daal di dugg si ëttu këru diine yëpp macha allah nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp ziar leen bu baax a baax waaye jal bu ne tarixa bu ne maa ngi fay dugg joxe fa sama loxo macha allah muy murit di tijaan di xaadir di laayeen di ñaseen canaba ñëpp ñi nga xamante ne waa kër Omar Foutiyu Taal ñëpp ñu ngi leen di ziar baax a baax bépp kilifa diine di lañ ko sa wàcc waaye itam di wax li nga xamante ne rek moom mooy sama wasila ndax ku ne am na foofaat di sëñ Babacar Si Malick borom bone kaare bi ñu koy ñaanal yàlla bu baax a baax moom tam yàlla na yàlla taaj mi si barkeem si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye bu ñu fa jógee nuyu kilifa aada képp koo xamante ne jaraaf nga muy imam di saltige ak loo mën a doom ndey ji réew yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàcc waaye ndax buñu ne lebu ne ndaw mu tàng macha allah ndax fii la fekk baax dañuy nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan waaye rawatina suñu mbokk extérieur yi nga xamante ne saa bu heure bi jotee dañuy daal di scotché wu si li nga xamante ne moom mooy seen télévision Diama TV su ma fa jógee nag xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy malaat yi ñu nekk si hôpitaux yi ñu ñaan leen baax a baax yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat seen kanamu njaboot si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye itam xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si prison yi ñoom ñëpp nee naa ñun ñi fi nekk ñuy toog si biti gënuñu leen wax dëgg yàlla ndax jafe-jafe rek ak tolof-tolof mooy dugal si yenn yi si doomu aadama yi waaye itam dañuy ñaan yàlla képp koo xamante ne rek yaa ngi foofu ñu ngi lay ñaanal yàlla baax a baax yàlla defal la jàmm te nga gaaw génn dellu sa njaboot incha allah balaa yàgg dara waaye itam bu ñu waxee rek daal di dem si ñi nga xamante ne suñu xel dem si ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk si këru dëgg yi ñu jiitu yàlla yëral leen xel leen àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom itam teel na jiitu ñu ñaan ko baax a baax yàlla na yàlla xare ko àjjana fu mu tëdd gën a ko fu mu jóge si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak bépp mboolam jullit waaye itam duñu fàtte mu ki nga xamante ne moom mooy Agui Cissé macha allah mun ñu nekkoon ay moroom mu nekkoon foofu sa Guissor ñu ngi koy jaale waa famille yëpp waaye itam di ko ñaanal moom itam fu mu tëdd gën a ko fu mu jóge mu eggalee ndawam aljana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak bépp mboolam jullit boo xamante ne yaa ngi fa comme ni mu ko doon waxee toujours Mayna Show nag divertissement la toujours macha allah ma daal di ñëw ànd ak yéen si émission baax ni waaye ku ne xam na ne nag dama am invité bu rëy nag macha allah dafa muy jógee sori mais xam naa leen mu yegg si tey nee naa leen ñi namoon bongo xam nga man damaa bëgg yu xumb ndax buñu ne divertissement xam nga yooyoo siy baax man damaa bëgg yu xumb bëgg yi nga xamante ne day yëngu man damaa bëgg yu yëngu macha allah waaye nag damay nuyu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy sama yaay Diop Gana Tabara maa ngi koy nuyu baax di ko ziyaar di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yaa defal ko jàmm yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér mu toog bañ koy teral si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye itam di nuyu Dramé kaa ngi soose Aïssatou Dramé kaa ngi soose foofu sa cité El Hadji Malick maa ngi koy nuyu baax a baax moom itam di ko ziyaar sama maam ju baax jooju nga xamante ne incha allahu rabbi day dem siyaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay dem màkka incha allah naka ñëpp bàyyi xel ndax moom borom baax la wax dëgg yàlla ku ko dañ ko yéene woon màkka ji nag wax dëgg yàlla dañuy ñaan yàlla na yàlla mottali dem yóbbu ko si jàmm ak képp koo xamante ne yaa ngi waaj aj bi yàlla na la yàlla defal jàmm yóbbu la si jàmm nga ñëwaat si jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu fa jógee nag ma daal di nuyu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa
waa Bamako ñu leen nuyu bu baax a baax nuyu aussi waa Gambie waa Mauritanie ñu leen ziar bu baax a baax nuyu waale bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo nekk fële sa Mbuur waa Mbuur ñu leen ziar bu baax a baax tamit waaye itam di nuyu ak sargal ñi nga xamante ne ñëpp ñoom ñooy waa dëkk bi yëpp macha allah nee naa wakaam ku fi jógee rek macha allah ñu xam ne doomu wakaam nga dañ leen daal di jàppale bu baax a baax waaye itam damay remercier waa Ngor ak waa Yoof ndax ñoom itam dañ maa jox bopp lool di ma xaar si émission yi nga xamante ne moom laay def képp koo xamante ne daal yaa ngi safoo may naa maa ngi lay bëggee bu baax a baax damay daal di jàll régi la tant que suñu invité di ñëw ma mën a am yu ma def tuuti rek ñu daal di ñëwaat léegi-léegi dalal suñu invité incha allah bu neexee yàlla ay ka régi bu baaxee nga jox ma foofu dara ma daal di koy bëggee ñi nga xamante ne ñoo tax di ñu seetaan en attendant Dieyla macha allah mu nekk moom tam xale bu am jom xam nga ku sant Gueye rek mënoo mel ne neen ku sant Gueye ñii rek nga mën a mel ba tax na damay remercier ñëpp ñi nga xamante ne actuellement ñu ngi toog seen télévision di ñu seetaan waaye itam ñi nga xamante ne ñoo suñu mbokk internet nee naa leen boo leen duggee rek si biir réseaux sociaux yi da ngeen di partager émission bi partager leen ko si Facebook bi partager leen ko si YouTube bi partager leen ko partout ndax loolu daf may neex ba tax na damay nuyu baax a baax Gueye Siri maa ngi koy ziar baax a baax chéri Cheikh yaay Mouhamed maa ngi koy nuyu baax a baax moom tam mu ngi fële sa néegu xam nga tey gisoo leen ma waaw comprendre leen ma rek mi ngi noonu gañ nee na xarit sa sañse lan la macha allah gis nga tonton Ousmane Thiam moo fi génn nekk fële sa cinéma Wakaam macha allah moo ñaw bi ma sol xam nga ñaw da nga koy mën baa nga baax ñëw dañ koy mën baa nga ba tonton Ousmane maa ngi koy nuyu baax a baax di ko ziyaar di ko jox wàccu waayam lii nag moo ko ñaw balaa émission bi jeex incha allah dinaa leen jox numéro téléphone bi waaye itam kenn du julde fële sa marché Zeng si kaw moo ma jox takkaay yi ma takk tey waa marché Zeng tey ñoo ma fëlal fii xam nga lii dafa rafet macha allah ngi jox ma li jéeg ji bëgg lañ ma jox man li jéeg ji bëgg lañ may jox donc mi ngi noonu macha allah mu demee séelim bu baax a baax ñu ngi nekk foofu sa marché Zeng si kaw incha allah balaa ni émission bi di jeex leen jox li nga xamante ne moom mooy numéro téléphone yi macha allah nee naa képp ku bëgg lu baax bëgg bijou yu baax demal foofu waaye itam waa Wakaam damaa bëgg ñu rester fii te xam ne ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire maa ngi koy nuyu baax a baax moom itam mu jox ma takkaayu rafet suba su may ñëw takkaayam laay takk comme ni ma leen ko waxee nee naa leen man te temps yi waa takkaay rek maa jël sponsorisé ma temps chaque jour ma takk lu bees macha allah tabaarkalla laf cat yàlla ma cat dugg mi ngi noonu damay ñaan yàlla mu gën a yokku waaye itam mu nuyu baax a baax waa Darou Salaam textile nuyu waa Global textile ñoom ñëpp maa ngi nuyu baax a baax di leen ziar ndax sponsor yu baax lañ macha allah bi ñu jàppee ba léegi bàyyi ñu kii nga Parcelles Assainies muy Assane Fall moom itam incha allah di ngénte doomam le 6 Assane jàppal ne incha allah man maa fay jiit fajar laay ñëw waaye itam mu nuyu ki nga xamante ne moom mooy Mame Góor Ousseynou ak Assane ñu ngi foofu sa marché Colobane rue 11 angle 12 noonu la dama fàtte angle yi mi ngi noonu Mame Góor ñu ngi koy ziar baax a baax nuyu tata Layla moom tam waaye itam ñu waa marché Zeng ñu leen ziar baax a baax di fa ziar julde julde mu baax mi ki nga xamante ne bu la jaayul takkaay foofu sa marché Zeng baaxul marché Zeng ku fay jaay takkaay ku ne julde la mën Aïcha man ngeen participer numéro téléphone baa nga seen baa écran 78 la 116 82 38 allo Aïcha kooku dem na sàjji leen daal di duggaat ndax nee naa ne incha allah cadeau yaa ngi ñëwaat ndax ku ne xam na ne actuellement bu ñu jógee si korité xam nga ne si tabaski la ñuy dem incha allah rabbi tabaski bi itam ñu daal di defaat comme dab ndax tabaski bi passé gis ngeen li ma defoon lu ko raw incha allah dinaa ko defaat yàlla ñu yàlla gën a dooli sutura yàlla gën ñoo jàppale ba lépp lu ñu bëgg ñu am ko ba daal di leen koy defal si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga nag invité bi tey dafa sàjj invité bi dafa sàjj macha allah mu nekk koo xamante ne nii ñu koy wax Mame Bousso léegi mu yegsi ndax dafa mën li muy def nekk xale ku jongoma macha allah ku bëgg nit Aïcha ma jël ki nekk si ligne bi balaa may dem si Mame Bousso allo Aïcha boo leen ma woowee bu leen ma dégloo ak seen télé da leen déglu seen téléphone ndax toujours dama leen di wax ne leen su may def émission boo leen wootee da leen dégloo si téléphone bi bàyyi télé bi bàyyi leen télé bi ngeen dégloo si téléphone bi su ko defee déggante bi mën a neex ba tax na rek nee naa la képp koo xamante ne actuellement yaa ngi suivre soit YouTube soit Facebook dugg leen ngeen partagé ko bësal ma ay cœur like ko foofa toj man loolu laay bëgg loolu moom may sawarloo mais su ma kiiwee damay xaw a bàyyi te su ma bàyyee du ma émission xam ngeen ni man damaa xaw a fuuy damaa xaw a doy waar daal su ma lu ma neexul daal du ma ko def ayca mu ngi noonu damay nuyu baax a baax nga xamante ne moom mooy Xaadim tatouage moom itam maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal bu baax a baax waaye itam kenn du Mbaye Style Mbaye Style mu baax yi maa ngi koy nuyu moom itam waaye itam li nga xamante ne moom mooy yëre korité bi spécial plateau korité bi Baye Soulay moo ko ñaw
mu ngi ko ñëw ba pare moo doon def plateau defuñu plateau moo tax soluma ko mais incha allah la bàyyi su lay ñëw di ngeen ko gis ma daal di koy sol def sàjj def ba mu baax ñëw toog ngeen daal di gis la mu def macha allah tabaarkàlla nee naa la moom itam xale la nekk fële sa jaloore borom njaayeen maa ngi koy nuyu baax a baax waaye itam di nuyu baax a baax képp koo xamante ne rek actuellement yaa ngi toog donc duggaat leen 78 116 82 38 mooy numéro téléphone bi le temps que ki nga xamante ne moom mooy Mame Bousso di yegg si ndax damaa yàkkamti mu ñëw xam nga lu tax parce que la muy ëndaale la xam nga yenn yi dafa nekk seytaane macha allah xam nga seen àdduna boo si nekkee des fois nag nga laal diine jamono te noonu la ñëpp di dundee macha allah mi ngi noonu tey nag maa musoor sama bopp xaw ma baax na xaw ma baaxul mais des fois damay def lu ma neex daal damay def lu ma neex alas maa ngi koy ziar baax a baax moom simbakat bu mag boobu alas borom wakaam maa ngi koy nuyu baax a baax di ko jox wàcc waayam moom tam mu nekk xale nekk ku baax wax dëgg yàlla bëgg may naa ba mu jeex te daw si dara macha allah maa ngi koy nuyu baax a baax ayca mu ngi noonu tànju fa ziar naa la bu baax a baax yow tam borom nous dans nous télé bi macha allah nee naa la émission yi fi am bari na dañuy faral di dugg biir Jama TV dugg si réseaux sociaux yi am nañ Play Store aussi boo fa duggee da ngay def télécharge Jama TV tam mu nga fa waaye itam képp koo xamante ne actuellement yaa ngi fa ngay liggéeyee toog jàkkaar ak ñun di ngi seetaan jàppal nañ jaajëfal nañ la bu baax a baax waaye kenn du waa marché Wakaam des fois nga dugg fa ñu ne laan dama lay suivre te ñu dégg dédicace yi mais tamit dédicace yi may naa ko ñëpp may naa ñëpp man xam nga man dama gaaw a tipsé mais daal jàppaleen ne sama xel mu ak sama xol yëpp mi ngi si yéen maa ngi nuyu Habib Gaye maa ngi koy nuyu baax a baax Omar Faye aussi maa ngi koy nuyu ya baayu Seynabou noonu la Tamsir maa ngi koy nuyu baax a baax moom tam macha allah ñoom ñëpp ñu ngi seetaan li nga xamante ne moom mooy émission bi nee naa leen man yéen a tax may dem yéen a tax ma nekk wax dëgg yàlla ndax bu du woon yéen du baax ndax nee naa la booy def émission maa nga nekk si dara kenn woowu la kenn seetaanu la kenn neew la maa ngi lay suivre kenn neew la yokkal kenn neew la wàññil bàyyil man tey su ma ko dégg woon damay bàyyi mais dégguma ko ay co mi ngi noonu Régie est-ce que dara bu baaxaatee doo ma ko jox en attendant invité bi daal di ñëw xam naa bu ñëwee moom benn 1 heure de temps rek wala 30 minutes lay am ndax yooyu bee ngi nii di daw di dem yoonam ay co bu baaxee nga may ma leneen bu dee mën na nekk bu mënee nekk rek jox ma ko bu mënul nekk nag nee ma mënul ne rek ma continuer xam nga man wax du dara si man man damay wax rek aca macha allah moom tam bu nekk nit koo xamante ne ku mën lu muy def la macha allah koo xamante ne idole la si biir musique macha allah moom itam ki nga xamante ne aussi moom mooy Titi moom itam ma ngay def waaram ma ngay bay waaram xam naa Titi googu suba incha allah dinañ si ñëw ndaxte comme suba la jeudi tey dama am invité mu naral ma bongool fii ba mu neex tey invité bi tey dafa nar a jël fii mokkal ko ba mokkal rubux ayca ku nam moon rek na nga toog xaar ma te xam ne maa nga di ñëw dal sa kaw ayca mi ngi noonu li mu wax nag dafa nekk lu am solo mooy que képp koo xamante ne yaa ngi wax si nit maa ngay bind si nit maa ngay yàq nit na nga xam la mu doon xam nga des fois ñu wax ko mu metti la waaye itam da nga am sa paanu mbay sa biir kër di la jënt si woo jàmbur nañuy bàyyi waxu jàmbur nañuy bàyyi yàq der bàyyi waxal nit loo xamante ne defu ko xam nga bay waxal des fois sax lu mu def des fois nga wax ba si yàgg sax xaw a rus mais des fois nag nekk ku doy waar ngay wax ñu ne la yow de nangam wax nangam donc ko képp koo xamante ne rek mel nga noonu dañ lay ñaan nga wàññi wàññi leen te bàyyi waxu jàmbur bàyyi def nit lu bon bàyyi ñaanante bi bàyyi soxorante bi ay waay ngir yàlla bàyyi leen loolu àdduna amul solo waaye nag dafa am loo xamante ne ñun ñii ki ma xam fii noonu lay def il faut ñu siy wax parce que des fois nga yor moto yow nag nga yoree moto même cag-cag yi sax noonu la ñuy def dangay génn si biti yëpp cag-cag yi di dawal moto ñëpp ku ne dangay am casque waaw pourquoi ñun ñi di jël cag-cag yi di si yéeg du ñu am casque pourquoi pas damay laaj lu tax rek ñun ñii di yéeg si cag-cag yi di fay duñu takk casque léegi yow dañ lay yàpp protéger seen mbokk bàyyi la am na koo xamante ne mu ngi fii si télé bi te loolu lay def moom noonu rek la mën moom day sol casque am yéegal la si motoom sol kaskam bàyyi la si ginnaaw ngay gërërëri noonu man loolu duma ko nangooti benn doomu aadama képp koo xamante ne daal yëpp nañ la bul fàtte buñ la joxul casque bul yéeg ndaxte sa kaaraange si la nekk koo xamante ne loolooy sa kaaraange jëlal loolu forcé ko ki la boot ndaxte tey dooma boot te dooma takk ko mbootu kan mooy jël lii di ko boot noonu te doo ko mbootu
fii ku ñu fi boot dañ la takkal sër mbaa ñu mbootu la kon nag ku ñu boot si scooter fexe ba na nga takk sa casque boo takku sa casque moom bul ko nangu nañ bàyyi yooyu bàyyi xalaat sa bokk bàyyi ngi si des yow moomu toog di ma sa ginnaaw yaa ngi may dégg nee naa la lii dañ koy boot donc lii bu ñu koy boot dañ koy takk donc nag boo protégé sa bokk protégé ñi nga ànd keroog si yéen naa la ngay dem ak beneen xale bu góor maa ngi si kalaandoo di leen séer yaa ngi solo casque bàyyi ko c'est pas normal man dafa def nga ma ko waaye du ma si wax nee naa la yow tàng maa ngi fii du ma si wax sax li ma war a wax moo bëri ba léegi Mame Bousso ñu ngi koy xaaruwaale man damaa yàkkamti boo ngoy ñëw ba ma noppi dama yàkkamti mu ñëw ba ma noppi ndax xam ngeen ne des fois wax ji day xaw a kii day xaw a metti mais yàlla baax na ayca ñu ngi lay ziar bu baax a baax Jamil ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar waaye itam di nuyu tata Yandaya Diagne fële sa cité LH cité Batrin ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam ñibbisi na si jàmm ak salaam defe naa ne képp koo xamante ne rek yaa ngi foofu sa France tam ñu ngi lay nuyu sama tata Ndeyrama bokk ak sama yaay ndey ak baay nekk sama tante nekk foofu sa France Nice maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaye itam nuyu waale yaay Malang Sarr ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah nuyu waale bu baax a baax sama rakk yi ñoom papa Tamsir ñoom ñëpp waaye itam waa Mauritanie du ma leen fàtte benn yoon ndax samay mbokkaa fa nekk samay magi yaay ak samay rakk yaay ñoo fa nekk maa ngi leen nuyu baax a baax ñoom ci tàngoone tama awa ñoom tama get ñoom ñëpp waaye itam su ma fa jógee dugub Guy Soor si maire Guy Soor yi macha allah man ñoom awma seen fay des fois dangay nekk si dara nga yaakaar ni ñu la bàyyi xel fekk ñu ngi lay bàyyi xel bu baax macha allah forum bu ñu ngi lay ñaanal di ñaan carrière bi yokk macha allah yàlla gën ma yokk ba ma yëg ko waaye lépp lu ma yàlla yokk rek yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp macha allah waaye itam di nuyu Thierno Diallo bu baax a baax moom mu ngi fële ba Maroc wax dëgg yàlla bu ñu xamantee grâce à Facebook moo tax moom itam muy apprécier bu baax a baax sama émission laaj ma sama numéro ma jox ko mu wax ma wax ju am solo wax ju am solo la ma wax ba pare ñaana ma xam ne ñaan bi sa xolam la ko ci bee moo tax li may wax toujours nee na des fois booy def dara bul ko def ndax xaalis wala nga def ko ndax leneen baa nga si séentu loo xamante ne nii mooy loolu mais daal booy def dara bëgg ko am si ambition bi am si bëgg-bëgg bi incha allah suñu bopp daf lay jàppale man nag foofu laa ko teg man xooluma yooyu man xam nga li ma xool sama liggéey bëgg naa ko dama koy def dama ko war a defee xooluma ndax nangam wala nii déedéet ay ta ma jël ki nekk si ligne bi ñëwaat léegi si plateau bi 78 116 82 38 allo oui salaamaaleykum allo oui salaamaaleykum maaleykum salaam sëñ bi maa ngi lay nuyu ñu ngi lay jaar soxna si bu baax a baax mbaa yaa ngi si jàmm waaw ñu ngi sant yàlla bu baax macha allah alhamdulilah nan nga gisee émission bi ak tur bi ak foo dañoo ñëw waaw allo na ngeen def oui waaw baax tur bi ak foo ñuy woowee Abdou Diop laa tudd maa ngi leen wooyee Dakar Abdou Diop maa ngi lay nuyu bu baax a baax Abdou ñu ngi lay ziar bu baax soxna si ndaka waa Dakar mbaa ñëpp yow mi dalal suñu soxna su baax si dëgg la Mame Bousso léegi mu yegg si Mame Bousso yegg seegul léegi mu yegg si incha allah waaw kon enfin je vais revenir après d'accord bu soobee yàlla merci beaucoup Aïcha mu ngi noonu ñoom itam invité bi la ñuy xaar ba léegi Mame Bousso foo mën ci nekk ba boo daw laggal daal di ñëw te xam ne say téléspectateurs commencé na ñoom tam di daal di def seen réaction ba tax na rek dañuy nuyu Abdou Diop moom mu génn fële sa Dakaru Ndiaye waaye itam maa ngi nuyu waa Dakar Plateau ndax dama leen nga nuyu waa Dakar Plateau maa ngi leen di ziar baax a baax ñoom tam nuyu waa Médina yëpp Gueule Tapée Fass Colobane nuyu naa leen bu baax a baax waaye su ma fa duggee Médina dama fay nuyu oustaz Maodo Niang maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaye itam nuyu fa benn doom baayam bu ñuy wax ñang baalo moom noonu laa koy oowee ñang baalo maa ngi koy ziar baax a baax di ko jox waa ci waayam waaye itam nee naa la ki la bëgg rek moo la sonal ki la bañ sax noppalu la ki la bañ noppalu la ñuy ñaan yàlla ñëpp ñi nga xamante ne rek ñoo féete côté boobu nekk ay soppe ndaxte képp koo xamante ne nit nga si kaw suuf waroo ñàkk li nga xamante ne mooy ñëpp mënuñu laa bëggandoo nag dangay comprendre loolu waaye dama nekkoon fu am solo mooy nuyu magi gi soor yëpp nuyu ñoom tan magu aan ñoom ñëpp ñoom maam ajiro xëy Guèye Malick mel ami Seck seen ñoom ñëpp maa ngi nuyu baax a baax waaye itam nuyu ak sargal ak nga xamante ne moom mooy tante Baba Ndeema maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaye itam maa ngi nuyu aussi nga xamante ne moom mooy waa Cité El Hadji Malick nuyu fa Binta Samba maa ngi koy ziar baax a baax moom itam di ko jox waa ci waayam nuyu ñoom Mame Maguette ñoom Serigne Cheikh ñoom ñëpp macha allah waaye itam ñuy waagandoo bu baax li nga xamante ne moom mooy ziar général bi am ziar tànk bi am ñëpp di ko waagandoo ñu ngi koy waagandoo ñun ñëpp incha allah di ñaan yàlla yaa defal ñu si jàmm may ngi si réussite total waaye itam damay nuyu Linguère
buri laa Linguère maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom mi nga xamante ne mooy wàcc ay ndëppam incha allah 4 jours dimanche lay daal di tàmbali ànd seeg nag télévision bi nga xamante ne moom mooy Jama TV incha allah rabbi ñooy ànd ak moom fas yéene kaa couvriral li nga xamante ne moom mooy événement moom Taboury ñu ngi koy nuyu bu baax a baax muy bàjjen si man nee naa nag na ñëpp daal di wàcc te xam ne Guy Soor amatina programme te programme bi am nee naa la programme Linguère la ñëpp a koy daal di wàcc ayca régie bu baaxee nga jox ma benn clip le temps que sama invité daal di dugg si ñu daal di wàccee fii ba mu wàcc ayca jox ma benn ñu dem ñëwaat léegi noonu ñun jënd nañ geer bi geer bi dañ koo jënd nee naa la barki bi xam nga dama kontaan sama xol dafa sedd ndax damaa bëgg sañse te su ma gisee ko sañse sama xol dafay sedd guy macha allah su ma leen wanee la ci côté bi xam naa di ngeen daal di gën a bëgg macha allah comme ni ñu ko waxee toujours rek li nga xamante ne moom laa leen di wax sànq ba léegi nee damay am gan gu am solo gan gu rëy macha allah ñu koy wax Mame Bousso Bally macha allah moom tam nee naa la ku mën lu muy def la macha allah li tax ma invité ko fi man xam naa ko dama koy jox wàccu waayam baax a baax bàyyi ko mun ñëw téléspectateur na sànq ba léegi ñu lay xaar ay ca ma nuyu naa la. asalaamaaleykum ma chérie nuyu naa la maaleykum salaam maa lay fay bu baax di nuyu sa téléspectateurs yi. ñoom ñëpp vraiment ku lim juum. di kontaan nag teew fii. dëgg la mu nekk nag lu ñu yàggoon a. yàgg na. tey la ko yàlla di. dëgg la macha allah kon tey dara du yomb. déedéet. ana gars yi jël leen numéro bi te woote. ayca ñëw leen jokkoo ak ñun. ah kay mu daal di baax mais li nga sañ itam lan la tamit. wër na yàlla damaa ubbi armoire bi rek benn wadd ma sol ko. déedéet kay bàyyiwuma ci sax xel. tee maa ñëw kon muy wadd sama wet. bàyyiwuma xel sax ci ma sol chéri moo la buur. macha allah kontaan naa bu baax a baax macha allah moom tam mu nekk nit ku baax nit ku disponible ndaxte yàgg nañ kale li nga xamante ne moom mooy ay émission tey la ko yàlla dogal mooy la ñuy wax toujours rek nee nañ lépp loo mbébat rek suñu borom rek moo si daal teg loxo mais bi nga ko dalee bëgg yàgg na maam bi nga ko dalee bëgg yàgg na bàyyi la nga wax ñu tey kan mooy Mame Bousso. waaw dinaa ci sawar loolu. Mame Bousso doomu Thiès la. donc juddoo Thiès yaroo Thiès màggee Thiès. dëgg la nekk nag daam buy yëngu. ci lépp loo xam ne rek ay jënd ak jaay la muy import export. dëgg la yor nag société boppam doon PDG bi. muy société yàlla na jàmm yàgg. voilà di yëngu nag ci lépp luy produit rek. buy jugee Maroc. dëgg la waaw mu ngi noonu. dëgg la kookoy Mame Bousso. macha allah Mame Bousso ñu xamee ko si loolu waaye itam dama xamee Mame Bousso si beneen facette. xam Mame Bousso si leneen ndaxte dem naa benn jour ñu daal di toog bokk benn jotaay ma gis la nga fa def te xam naa keroog bu fa bongo amoon foofu daal di yëngu. dëgg neexul ayca ci yooyu laay dox ak yeneen. bañ naa ko ba damaa tuddee sama société yàlla na jàmm yàgg. ma jàmm rek laay wëruma leneen. dëgg la fu jàmm nekk rek maa nga fa. dëgg la kon na lépp neex. dëgg la àdduna yàggul boo ci nekkee nay neex. dëgg la nañu tape xol yi. dëgg la yéeneente jàmm rek. dëgg la leneen amul. foo toog daal nay neex. dëgg la man ci loolu rek laay dox. dëgg la àdduna la ñu ne comme ni nga ko waxee boo si nekkee rek nay neex. waaye si lu baax ndax am na des fois ñu naan day neex ñu ngi jëlee ko nga leen ñun xale jigéen dañoo xaw a doy waar. dëgg la nee nañ àdduna boo fi nekkee nay neex waaye ban façon neex maam. dëgg la neex boo xam ne rek da nga koy teg ci lépp loo xam ne sa diine may na la ko. dëgg la ndax man bu may wax toujours dama ne wax sa diine. ndax diine bi ci la lépp tënku. dëgg la ndax diine lu mu la xañ rek dafa baaxul. te lu mu la may rek baax na. dëgg la kon nañuy neex. dëgg la ci jàmm ak ci salaam. ne tamit nañ ciy boole li nga xam ne moo am solo. muy li diine gi accepté ak lu mu accepté wul. dëgg la àdduna yàggul. dëgg la ba tey yàggul moom laay wax nay neex. macha allah Aïcha mu ngi noonu ma def kontaan bu baax a baax ndaxte maam tey li nga sañ si dafa bëggal sama xol bi dafa sedd instant bi li ma la gisee maam tey ku la génnee. man gis naa la de. gis naa la maam ku la génnee fii maam ku la génnee fii. waaw xanaa sëñ bi rek. dëgg la xalifa général. xalif général macha allah ñu ngi koy monsieur Nguer moo ma génne fii. macha allah waaw moo dagg moo ñaw lu moo joxe. macha allah te wóor na yàlla nag xoolal xaw moon sax modèle moom daa ñëw rek jox ma ah oui mais kii xam na sa guude dégg loolu. noonu la doon leen seen xaritu jëkkër. dëgg la ngeen doonee seen xaritu jëkkër rek lépp day neex. lépp neex waaw jëkkër dina xotti. dina ñaw. dina def lépp mais ci kaw rek yow. nga nekkee lu baax si kër gi voilà nga yaatal ko may ko jàmm dëgg neexul. macha allah kontaan naa Aïcha mu ngi noonu mën ngeen daal di jël seen téléphone ngeen daal di participer continuer di woote 78 la 116 82 38 moom mooy numéro téléphone yi waaye itam waxoon naa digoon naa leen que nee naa leen day ànd ak ñoo xam ne am na ñu muy àndal waaye léegi ñu yegg si incha allah ndax ku ne xam ne programme ni muy demee si dëkk bi tay programme bi dañ koo xoj nga buñu tabaski mu ngi paree ñëw wala korité programme bi day bëri moo tax bongomaan benn bongomaan léegi du amati benn temps embouteillage bi si dëkk bi doy na waar doy na waar da ngay jógee sa kër def 2 heures de temps ci dëgg la
si tali bi dëgg dëgg la te du loolu yoon wala te du yoon. il faut ñu xoolaat ko Waaw. il faut ñu xoolaat ko dem ba dëkk bi gën a mën a daal di neex na su ko defee foo mënta jóge rek mën a egg sa heure ba nga la wax si biir télé bi yàlla xam na ne bëggoon naa la xaar pour ñu tàmbali émission mais sama émission 17h lay commencé daal di jeex 18h30 bu defee 35 sax damay bëgg ndaxte comme ni ñu koy waxee toujours rek 19h doon jeex mais dama ko wàññi maa ko wàññi ndax des fois damay wax ba sonn maam il faut que may am ay bongo ak ay ndënd man ñu lay jéem a aw tuuti ci la bokk yooyu lay daaneel. mi ngi noonu maa ngi nuyu waa xaar yàlla bu baax a baax au passage ndax ku ne xam na ne foofu laa dage ak yow ñoom ta Ulay ñoom ta Mami ta Michel ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar baax a baax ak tante Daba bu baax bi ñu ngi koy ziar baax a baax macha allah macha allah comme ni ñu koy waxee maam tey lan moo la dugal si taasu bi nga nekk xam nga des fois am na ñoo xamante ne dañuy def loolu mu nekk ambition si ñoom ñeneen ñi dañ koo bëgg man tey su ma amoon ko ma bongool kon nga xam ne dëgg la du taasu rek ngay def ak noppalu kan man est-ce que duma topp sa ginnaaw tamit non au fait ñun ay géer yu set wecc lañu. dëgg la donc moom laay wax toujours. voilà donc nàmpuñu ko donnuñu ko te du loo xam ne aussi tamit sunu liggéey la. dëgg la mais dañuy baaxoo Sénégal boo toogee di wax ak nit lu baax. dëgg la nga tibbee ko sa xol. les mots viennent facilement. waaw pour nga wax ko day yomb. dëgg la bu ko defee boo toogee fenn ni ba jóg ñu naan kii dafa neex. dëgg la dafa saf xorom dafa nangam alors que du loolu. yéene gi. dëgg la ak ambiance bi. ak environnement bi mooy yóbbu nit ki ba nga xam ne buy wax. facilement rek mooy day gaaw day ñëw. billaay dëgg la loolu donc waaye du leen loo doonu. dëgg la du leen loo jàng aussi tamit naturellement la. dëgg la moo li may wax léegi nii si Fatou Bey xam nga ñun tam dañoo am ku mel ni yow fii si Wakaam ñu koy wax Fatou Bey macha allah moom tam géer gu set wicc la waaye dafa mën li muy def ba amaana boo ko gisee ñenn sax dañ yaakaar ne dafa nàmp wala dara mais comme ni ma koy waxee toujours des fois da nga bëgg dara am si ambition moo lay yóbbu à ce que nga dugg si dara tey ji man su ma toogee ji animé mbaa may def léegi ñeneen ñi ma yow xanaa yow nangam nga wallaay te mais fekk pourtant damaa yàqu ambiance léegi rek damaa yàqu dégg naa nag olof Njaay di wax naan géer bu yàqu moo dëgg la dëgg la ambiance rek ñun dañuy ambiance donc comme ni ma koy waxee chaque jour ma chérie gis nga àdduna bi yàggul foo toog nay xumb nay neex ngeen di kaf ngeen di ree donc man nii laa mel naturellement donc voilà bu desee nag ci dëgg ma dox ci dëgg voilà bu desee ci leneen nit ñi daal di ci dem rek incha allah mu jeex takk macha allah mu nekk koo xamante ne wax naa leen ko sànq nee naa nit dafa war a nekk nit xam nga des fois nga doon nit mais doo nekk nit dëgg la mu ngi noonu Aïcha ma daal di jël ki nekk si ligne bi ñu daal di ñëwaat léegi si plateau bi allo allo salaamaaleykum maaleykum salaam soxna si ziar naa la maa ngi delloo ziar ci loo ne maa ngi sant bu baax waa yaa ngi si jàmm maa ngi ci jàmm tur bi ak foo ñu woowee maa ngi woote ci émission bi waa yaa ngi si biir waaw man nag ñu ngi may wax madame si Aminata Gueye madame si Aminata Gueye waaw di wootee Thiès dëgg la macha allah di kontaan ci invité bi dëgg la macha allah ndax invité bi jigéen jàmbaar la bokk dëgg la muy ku baax madame Nguer moomu ngeen invité dëgg la macha allah mu ngi noonu di jàmbaaru liggéeykat dëgg la man de wax dëgg yàlla li may rëccu moo yéex a xamante ak moom dëgg la ndax ñun fii Thiès dañoo organiser benn exposition des femmes entrepreneurs tuddee ko jigéen jàmbaar dëgg la moom mii mu bokk ci jigéen jàmbaar yi saa su nekk nag mu ngi xool nu mu gën a baaxee rek ak nu mu gën a rafetee rek ñu koy defee noonu dëgg la macha allah comme nag dañ koy ñaanal yàlla fi mu bëgg a yegg moo ko xam yàlla na ko fa suñu borom yeggale amiin yaa rabbi yàlla fay ko xolam amiin yaa rabbi ndax am na xol bu rafet ci doomu aadama yi am na aussi yéene ju rafet ci nit dëgg la macha allah te loolu rek la ñuy jàppee nit dëgg la comme nag moom bi ma envoyé affiche bi lu ma xat ma ni dinaa woote ci émission bi dëgg la jar na ko vraiment encouragé ko bu baax macha allah encouragé la yow aussi yow mi ko invité dëgg la merci beaucoup invité nga nit ku baax dëgg la macha allah voilà kontaan naa trop ci yéen merci ñoo la gën a kontaan madame Nguer ngoogu nee na kontaan na bég naa kookoy madame si voilà di jigéen bu mën góor vraiment jiite ñëpp dëgg la uuf ñëpp yemale ñëpp ñàkk jëriñoo rek lay dundee dëgg la kooku mooy sama xarit macha allah madame si kontaan nañ Aïcha mu ngi noonu dañuy daal di xaaraat ñeneen rek am na tendance ndax nee naa la tey ki ma fi dalal ndaanaan dama
nekkoon fu am solo xam nga tey nit mën nga nekk nit mais doo nite mais nite moo si gën des fois nga gis ñoo xamante ne dañ lay mag mbaa ñu ëpp la dara di la ko wan man tey soo la neexoon ma invité la nga ne ma duma yëkkati wala nga ne ma nangam wala nii mais wax dëgg yàlla boobu ba léegi yaay topp di ma wax ne ma nangam ak nii xam nga oyof rek dafa am solo si nit lay dafa baax dëgg la li nga wax rek laay dëggal chéri gis nga àdduna du dara te boo ko yenoo rek mere ku la deful dara dëgg la na lépp di oyof gis nga yow tey ji boo meloon neneen wala nu ni mel amaana ni boo ma invité ma xëcc sama direction naan leen valider leen ak jël leen rendez-vous ak signé leen ak nangam mais duma ko def parce que oyof la ñun ñëpp ay sénégalais lañu muy message bu may lancer rek fu ma dem dama koy lancer nañu booloo nañu nekk benn Sénégal daal di jëm kanam ndax jàmm ci la lépp xaj chéri waaw macha allah mu ngi noonu donc boo leen nga tey comme ni ñu koy waxee moom amaana nu mu toll su ko neexoon ne man du ñëw si man wax dëgg yàlla ndaxte am na si ñoo xamante ne des fois dañ leen invité ñu la naan tey suba ëllëg ngoon mais damaa gis si yow oyofte mooy àdduna boo fi nekkee ak noo mënti toll si àdduna boo nit invité jàppal ne yëg na la moo tax mu invité la des fois da nga am ñoo xam dañ leen di invité yeneen télé daf leen di dal dañuy invité nit ki ñu ne ko waaw dernier moment ñu ne ko mënuñu ñëw wala nangam donc loolu dafay yàq lu si bëri liggéey mais man moom yàqalu man dara man damay xàppi loolu de leer na ñu jël ki nekk si ligne bi daal di ñëwaat léegi si plateau bi ay ca 78 116 82 38 allo ayca ñoom ñu ngi seetaan mais da ngeen di wàññi seen télé tuuti rek ndax nee naa leen boo leen wootee bëgg dégloo ak télévision bi du sotti il faut ngeen déglu ñu mën ngeen wàññi seen télé ba mu sos ngeen woote boo leen paree ngeen daal di koy yokkaat dégg lu baax mu ngi noonu moo tax Tabuso mooy li may wax toujours am na si ñoo xamante ne tey dañoo yëg seen bopp est-ce que yëg si bopp boobu dina la am fu mu la yóbbu da lay indil problème indil la gàllankoor ndax gis nga nit ay garabam loo mën a am ci àdduna te amoo nit amoo dara dëgg la boo yëgee sa bopp wala nga diis ñaanu ma ko yàlla tereetu ko ña nekk ca këru dëgg billaay dëgg la tey ji lan la ñu soxla ci ñun billaay lu dul ñi di leen di ñaanal billaay dëgg la léegi nag bu fekkee nag ñooñu dem jiwuñu woon lu baax dëgg la wala séquñu woon ak nit ñi jàmm ak salaam mais kan moo lay ñaanal dëgg la kenn àdduna bi dafa jeex ba noppi gis billaay nga dëgg fii la ku fi diis rek da ngay diig dëgg la sañuy mag yi dañuy wax toujours naan dee leen woyof ne mbaxane surtout nag ñun jigéen surtout waaw dëgg yow la tey boo yoree sa émission bi invité ñu ñun loolu dañoo war a sawar am fierté ñëw wuy si ndax nag dëgg neexul du télé bu ndaw de déedéet du télé bu ndaw déedéet yër naa de du télé bu ndaw dëgg la waaw dëgg kon la nag koo invité ku nekk rek kooku dafa war a sawar pour ñëw dëgg la ndax lan ndax da ciy gis boppam dëgg la bu baax ndax xawma ñaata vue la ñu tolloogum fi mu ne nii dëgg la macha affaire allah baa ngi daanu ma ngay daanu mu ngi wàcc macha allah kon nag Aïcha bokk koo woon a ñëw kay mi ngi noonu mu nekk lu am solo Aïcha ma daal di jël ki nekk si ligne bi 78 la 116 82 38 allo allo oui salaamaaleykum allo oui allo oui Aïcha xam naa réseau bi dafa neexul am na ñoo xamante ne fu ñu nekk seen réseau neexul mais ba léegi insisté leen ngeen daagi dugg ndax ki ñu invité jar na ko macha allah Mame Bousso tey ñu laaj la tey bu ñu waxoon Mame Bousso lan mooy bëgg-bëggam parce que ku nekk am na sa bëgg-bëgg ku nekk am na ñu la bëgg macha allah tey jii ku si mel ni tey fa ma demoon xam nga tey boo doon keneen wala ma déggoon yow si leneen du ma la sawar sax invité déedéet man du n'importe kii nag laa indi si plateau neexul nag déggoo ma ne la ba ma duggee laa xam ne fii ci télé ndaanaan yi la bokk dëgg la attention dëgg la ñeneen yóbbu luñ la dara déedéet macha allah fekkuma fi nag lenn luy nduróog rek ay yaama xawma gi tax la xam ni koy waxee ci olof waaw ndaanaan laa dajeel ba ca buntu ba ci kaw kon nag wax dëgg fa yàlla man boo ma invité damay am fierté ma ñëw wuy si dëgg la ndax bërki de moo Njaay maa ngi nuyu Kebs Thiam mu ma invité aussi ci émission diaspora dëgg la diaspora bi macha allah donc tey jii boo ma invité c'est parce que fii daraa ngi fi dëgg la ndax li fi nekk baax moo tax muy faral di lëñ butu dëgg la man du n'importe quel télé itam laay invité n'importe kii de dëgg neexul mi ngi noonu macha allah moom toujours rek dama koy wax damay am toujours rek mbégte si moom ndax nit la koo xamante ne ku bëgg doomu aadama la tey su ma la waxoon waaw balaa may jàll foofu dama la xool sa kanam sànq ba léegi maa ngi koy xool ku la maquillé kii nag Kinde Diop lañ koy wax muy salon La Thiessoise macha allah xale boobu li muy maquillé ëpp waa kii itam lan la tamit la mu la musóor ku bëgg a musóoru wala ku bëgg a maquillage bu baax maa ngi la koy conseiller dawal ci La Thiessoise macha allah xale boobu li muy def xajul ci kenn macha allah lu mu la defar rafet te loo ci xamul dafa yàkkamti bi may ñëw de déedéet kii bu yàkkamti wala fu ñu jëm
day na waar kii daal dafa yàkkamti waaye xam naa ne bu jëloon temps ci man rek dëgg la tey bu ma ñëwee fii day wàcc ba daxaa ne kii bu jëloon temps du baax bu jëloon temps fii laay te ngeen toog na le ay ci mi ngi noonu ba léegi yéen tam ma ngeen daal di dugg participer si 78 116 82 38 mooy comme ni ma ko wax nañu xaarandi en attendant mais bu ñu ñëwee xam nga comme li ma lay wax rek des fois mën nga oo dara mu tëju comme tey ji bongomaan ñuy xaar xam nga egseegu ñu xam nga yàqu dara mu ngi noonu yàqu dara si émission bi dañuy kii rek ndax beneen yoon mu ngi fi bu ñëwul tey dañu jàpp beneen yoon incha allah ñu daal di fi yegg si waaye itam Mame Bousso lan mooy secret Mame Bousso gëm sama bopp wóolu sama bopp te gëm ni yàllaay maye gëm ni doomu aadama loo am ci àdduna rek c'est parce que borom mbaar mi la neex moo tax mu yegg si dëgg la man loolooy sama force ginnaaw loolu nag di sàkku saa yu ma xëyee rek sama ñaanu waajur dëgg la muy sama yaay su ma ne nag sama yaay nag damay leeral ndax dama am ñaari yaay dëgg la damaa am yaay ji ma jur dëgg la ak sa goro sës ci man macha ak sama allah goro kon neex na ñaar ñoo ma ngemb dëgg la ginnaaw yàlla sama ñaanu jëkkër dëgg la donc alhamdulilah sant yàlla di conseil ñëpp daal nañ topp ci waajur yi rek dëgg la ndax mbir mi ci waajur yi la si nekk ñaan fa la secret ba nekk dëgg la fa la nekk xam nga des fois nit jóg di dem si sëriñ lekaan ñaanal ma dama bëgg lii mais am na si ñoo xamante ne boo demee dañ lay laaj ndax sa yaay ñaanal na la dëgg la boo ko sàkku dama mu ñaanal la boo paree nga ñëw ma dolli lu leer nga wax ku la ñaare dalaa dooleel mais ñaan si wéyjur la nekk il faut tam xale yi xam loolu bu baax a baax dëgg la ma di ci di dellu siwaat rek di wax ne surtout nouvelle génération bi mën ngeen a def lu leen neex mën ngeen a sañse lu leen neex mën ngeen a def lépp dinañ leen ko nangul mais waajur dafa am solo ci doom dëgg la gis nga bu la ne toogal rek toogal bu la ne demal dëgg la ndax dina gis loo gisul wala dina gis danger buy ñëw te yow mi xale du ko gis dëgg la moo tax may ñaaxaat xale yi sësu leen ci yaay yi dëgg la am ci ñoom kóolute ba buñ leen teree rek bàyyi leen dëgg la ndax waajur yi lépp mooy yoon macha allah waaye itam dama dem keroog dégg la nga wax lu am solo si xale yi xam nga des fois ñun jeune dañuy toll suñu ndaw comme lu ñuy wax naan tollu sa ndaw dox ko aayul waaye am na si loo xamante ne boo ko defee aay na ndax way wu rafet jigéen daf koo war a ut dëgg la rawatina nag koo xamante ne ëllëg dafa war a nekk yaay dëgg la mooy li ma wax léegi rek moo tax ma ne la sësul ci sa yaay ndax gis nga sunu yaay yi dañ fee nekk macha allah bu ngeen ñu ba tey ji te seen i wëy day rafet dëgg la leen ko mayoon mooy lan mooy topp ci seen i ginnaaw kilifa gis nga nit bu amee kilifa lu mu song da koy daan dëgg la boo amee kilifa loo song da nga koy daan dëgg la moo tax toujours rek di ñaax xale yi li tax ma sawaroon a ñëw ci émission dëgg la ndax dëgg la dinañ kaf dinañ ree dinañ ambiance naam dëgg la parce que show bi la mais terewul ku ko déglu jële ci conseil dëgg la kay kon nag xale yi tempo rek dëgg la nanka bu leen dara jaral dara xam nga des fois nga toog tey nekk xale bëgg takk cheveux yu rafet yi maa nga bëgg si iPhone yu baax yi liggéeyoo goroo yattoo li nga def sa liggéey mooy que jël sa tànk bi teg ko si tali bi dañ ma jéggal wax dëgg yàlla ndaxte ñenn ngi di nga gis ñoo xam ne dañoo nekk si ay jafe-jafe si ay problème mais maam est-ce que tamit nekk si jafe-jafe wala nekk si problème war na tax nga jaay sa ngor ana daan sa doole dëgg la patoo laago yaa ngi ak say loxo te même boo ko yoree sax am na liggéey boo mën a def dëgg la ana lu la teree daan sa doole ngeeñu ma kenn ndax gënuma kenn xasuma kenn waaye kenn gënuma it dëgg la mais day rafet gis nga nit boo demee ba toll ci benn situation pour man li nga war a njëkk a viser li nga war a njëkk a xalaat mooy sa doole dëgg la surtout mooy sa doole ñaqal rek nga jëriñoo dëgg la yàlla dala fay fekk dëgg la mais solution bu facile toujours danger ne ci ginnaawam danger kese billaay dëgg la des fois ngay romb ay ñoo xamante ne xam nga tey sama maam moom ay cëram matul benn tànk bi mënul dox normal mais dafa teg pus-pusam si tali bi la ko teg bu xëyee suba teel foofu lay dem toog di fa daan dooleem ba ngoor mu ñëw des fois ay nit fekk ko fa des fois mu wax la ko yow nga mer wala ki toog si wetam mer ne mer bi war a wax loolu mais li mu gis ba wax ko am na lu tax parce que tey nga dagee ñoo xamante ne pattuñu làgguñu yor doole yor kàttan mu ngi noonu may ma 150 ma ñibbi wala may ma 200 est-ce que loolu tam amoon lu ko gën boo duggoon si kër fëgg ko ne ko ndax amoo fóon ma fóotal la nga fay ma loolu faj na mën na paas mën na lu ëpp paas ba suba nga mën see jariñu mooy daan doole gi ñu wax léegi rek dëgg la ndax boo rombee ci feu rouge yi gis des fois ñoo xam ni macha allah yàlla na ma yàlla baal ñu ngi ak seen kàttan ñu ngi ak seen doole parce que ñu làgguñu taxaw jël sa loxo tàllal ne sa moroom may ma yow tey jii boo takkoon sa ndigg ba mu dëgër moo xam bu dee booy moo xam bu dee gardien moo xam même bu dee nettoyage macha allah kenn du la ci ngeeñ amul y a pas de son métier l'essentiel na sell na nga ko teg ci yoon rek leneen li ci des yëpp yàllaa ko yor surtout loolu fii koo fi gis mu tabax tey ji étage boo ko laajee fa mu démarré kon nga bàyyi jërëjëf mi ngi noonu donc nañuy gën a góorgóorlu si loolu tam waaye tamit comme ni ñu koy waxee toujours am na si ñoo xamante ne tey dañuy taamu liggéey sama genre gi xam nga tey du ma mel nu ma neex ne du ma dem di bale di fomp
mbaa duma dem di fóot ñu may fay mbaa duma dem di def leneen ak leneen pourtant métier yi fi nekk bëri na si jigéen ñi ni mu si amee noonu la amee si yenn góor yi am na yenn góor yoo xam te ne boo leen waxoon ne leen jóg leen ngeen manee baro ji ñu lay fay journée 1500 duñ ko nangu parce que ni ñu toll la est-ce que tamit warul tamit ñun ñu wàccee suñu bopp muy góor di jigéen dara gënul neex liggéey weer bu dee ñu fay la sa xaalis wala journée ñu jël sa xaalis jox la ko nga dem faj sa soxla jox sa yaay mu ñaanal la si waaye am na ñoo xamante ne ñu ngi def loo xamante ne dañu siy jël seen xaalis boobu di si jox seen yaay te du xaalis bu baax dañ ma jéggal bu baax mais waxtaan rek wax rek waxtaan yéete rek ndax loolooy émission bi ci la bokk dëgg la ndax moom laa la wax sànq nee naa la émission bi am na solo ndax dina am show dina am xumbaay dëgg la waaye lii da ciy baax di yeete parce que yeete bi dafa am solo dëgg la donc li nga wax noonu man duma ci ànd ak nit dëgg la parce que des fois nag ñu jox tamit yaay yi loo xam ne yaay yi dañuy umpale fa mu jugee la ñuy umpale parce que am na ci yaay yoo xam ne bu ñu xamee fa mu jugee duñ ko laal dëgg la waaw li nga xam ne nag yàlla na ma yàlla baal ñeengu ma kenn xam nañu fa muy jugee it nañu yeddaat nañu raxasaat dëgg la ndax dara yàquwul nañu jëlaat nañu raxasaat ba mu set dëgg la defaraat joxe changer jikko yi tegaat ci sa wet dëgg la yàlla may la ci ndam mu ngi noonu loolu la donc daal kuy jigéen ku ne bul xeeb raxas ñu lay fay bul xeeb dem mindaanu ji mais jànq yi fi nekk nii tey kenn da leen imaginer tey bu ñuy dem dëkk ba lu ne la ñuy def di ko yóbbu lu leen ko may dañuy liggéey daan doole dañuy dem ba mujjee bi nekk sax ay commerçant man am na ñu ma ca xam ñoo xam ne dañoo commencé woon di liggéey ci kër yi dëgg la mais dañoo liggéey 1 mois 2 mois dajale seen xaalis yónnee jënd seen bagage tey ñun ñii leen doon jël di leen liggéey loo mais dañuy dajeek ñoom ci fi ñuy jëndee ay matériel ak ay bagage ñu nekk ay jàmbaar moom la sama sœur bi doon wax sànq muy Amina Si jàmbaar dëgg la mot boo xam ne la boo ko waxee sax nit ki yombul mais ba ci petit échelle bi mën nga koo tàmbali ba keroog ngay yëg billaay dëgg la ak 5000 francs sax na yàlla mën nga démarrer sa projet tepp kese dëgg la moo gën yu réet comme ni ñu koy waxee lépp looy dugg lu nekk rek jaaral si buntu bi effectivement xam nga tey di nga fekk tey boo yàkkamtee mën nga dem si comme agence yi ngay dem wala si yenn société yi boo demee dañ lay defal escalier dafay am ascenseur dafay am dëgg la mooy li ma la wax boo yàkkamtee ba mel ni man da ngay ascenseur bi ngay bës mu yóbbu la étage ba nga bëgg mais bu dee yàkkamti woo da ngay jël escalier par benn ba keroog nga egg fi nga jëm mu ngi noonu rek defe naa loolu moo gën lépp imagine nga dugg ascenseur dañ si dugg des fois courant coupé nooy def cang ca biir dara jaru ko escalier nag di nga niit di nga gis ngay jaar sa xel dina dal di nga yëkkati di teg ba keroog ngay yegg ak assurance bilaay dëgg la mu ngi noonu kon nañ si bàyyi xel bu baax a baax képp kuy jigéen rek mbaa ngay góor bàyyi sa xel bu baax a baax que si ne yaakaar nga si famille waaye tamit yaakaar si famille bu mu tax nga jaay sa ngor yaakaar si famille bu mu tax nga def loo bëggul def des fois nga dagee ni mu ne la dama am problème wala dama amoon problème sàngam moo tax ma defoon nàngam wala des fois comme télévision yi ngay seetaan dangay gis ñoo xam dañuy def benn micro trottoir mais dañuy nëbb sa kanam nga naa man dama amoon problème ak nangam wala sama yaay fu mu dëkk dañ ko doon génne wala sama yaay nangam est-ce que loolu itam gëtul ñi nga xamante ne ñoom ñooy góor ñi xam nga jigéen bu yaaxoo rek góor la góor bu yaaxoo yenn góor bu ñu yaaxoo tam jigéen la waaye itam bu ñu ne jigéen bu yaaxoo góor la moo ëpp fuuf parce que da ngay am problème dem wax ko sa benn góor wala nga benn góor nekk dama am problème mu ne defal ma nangam ma defal est-ce que tam jotul ñoom itam ñuy bàyyi xel baax a baax ci dañ am yaay am ay rakk ñu jël ki nekk si ligne bi balaa ñuy xuus ay ca 78 116 82 38 allo allo oui allo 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 ay waaw mu ngi noonu tey ligne bi dafa saturé waaw il faut ñuy may ñenn ñi ñuy daal di dugg Abdou Diop bu dee mu ngi may déglu moom woote woon na fi sànq bu dee mu ngi may déglu rek mu daal di duggaat ndaxte kooku nit ku baax la jigéenam ñëw na kooku nit ku baax la dëgg la macha allah kooku sama xarit la sama partenaire la dëgg la ku baax nga lim léegi macha allah wala na ma fay fekk na kay léegi mu woote waxoon na dina woote waat incha allah donc ñu ngi koy xaar dama ñu nekkoon fu am solo est-ce que tamit loolu jar na nga defal si nit defal ma lii ma defal la est-ce que tam góor ñi waruñu tam di dawal tuuti yërmande taabu sax dëgg la parce que li leer ba leer mooy jigéen bu bonee yàlla na ma yàlla baal ci kàddu yi mën na am sax intention bi dëgg la ñëw vers yow mii góor dëgg la dajeeg yow ñëw pour def lu bon yow mii góor mi nga xam ne kàddu gu mujj gi yaa ko yor dëgg la ndax bu soxlaa xaalis ci yow lay doon wala mu soxla leneen ci yow yëkkatil yar ko te yàlla tax la mu bëgg jox ko lam lay ñaan may ko ba pare ëlbatiku yedd ko gis nga moment yooyu day nekk moment yoo xam ne loo ci wax dalay capté ndax bu boobaa dalay may xel bu baax a baax a baax nga yedd ko jàppee ko ni sa rak jàppee ko ni sa mag wala nga jàppee ko ni jigéen gi nga bàyyi sa kër te ku nekk bu xoolee ni jigéen a ko jur rek saa yu jàkkaarloog jigéen war koo defal lu baax ndax jigéen nañu jur ñun ñëpp te loolu boo ci sëkkandikoo rek koo jàkkaarloon muy jigéen rek boo naroon def sax ak moom naka su dul noonu sax di nga ne xaaral ma yërëm ko ndax jigéen laa bàyyi sama kër àdduna amul solo am na si ñu baax góor yu baax yoo xamante ne dama ko déglu un jour rajo
ndaw si mu ne moom dafa daan jaay boppam mais bu mu dagee baa gi la dageel mu wax ko lu mu koy wax mu yeb ko si oto mu yóbbu ko ñene bu mu ko yóbboo mu def lépp lu mu waroon def après xale bu góor bi nekk solo séeri nga ñëw toog mais mu toog mu waxtaan ak moom delloo si xelam laaj ko luy problème am ba mu tax muy toog si tali bi di dugg si nekk si tali bi di ñaanaat ñu koy def naka sa dul noonu mu ne ko dama am problème expliqué problème bi mu am yëpp tey ji kooku noonu moo nekk boroom këram kooku moo décanté situation yi woon seen kër yëpp moo tax ma ne la ñu di baax ba léegi ñu ngi baax ngay baax dama koy dëggal kooku vraiment kooku jàmbaar la ñëpp war nañoo mën a roy ci moom dëgg la ndax gis nga bu kenn ku góor ku nekk doon jéem lu baax ci nit wala ci jigéen xëj na du ma ne pourcentage bi dina wàññeeku waaye ñu bëri dinañ rangé wu dëgg la bañ rangé wu dinañ rangé wu fa ñu war a toog te dinañ toog ci seen wetu yaay tamit donc góor ñi ñu ngi leen koy ñaan yéen daal lu ngeen ñu jàppale rek ñun dañ koy xeex ñu jël Aïcha mu ngi noonu 78 116 82 38 allo. oui ça va chérie. ça va bien ma la jaaree. yaa ngi si jàmm jaaree ziar naa la. maa ngi delloo ziar. naka waa Medina mbaa ñu ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm waa. ça va bien gëj naa la dégg. maa ngi fi sama téléphone bi daa yàqu woon. dëgg la kay naka sa waa famille ñëpp a ngi si jàmm. ma lay woowee. dëgg la kay dëgg la. ma ne. te ñun jigéen ñi ñun ñoo gagné. dëgg la. allo. allo oui maa lay dégg bu baax bul déglu si télé bi. ñun ñoo gagné damaa bëgg nag may benn musique. waaw d'accord dinañ la may benn musique léegi incha allah. waaw amul benn problème. kii bi ok maa xaar. merci beaucoup kooku sama xarit la mi ngi nekk ba Medina ñu ngi nuyu waa Medina yëpp macha allah ndax comme ni ma ko waxee toujours nee naa Jama TV yemul nekkul télé boo xamante dafa yem si benn gox dafa ouvert ñëpp a ñuy seetaan ndax si kaw la ñu jógee di wàcc ba tax na dañuy nuyu waa extérieur yëpp képp koo xamante ne actuellement yaa ngi toog di ñu seetaan ñu lay jaajëfal bu baax a baax mu ngi noonu donc dañ nekkoon fu am solo xam nga nekk góor bëgg dara si jigéen mooy li ñuy wax léegi moo tax ñu ne léegi ñu takk yi bareetul ni mu doon baree parce que léegi jigéen ñi seen lépp la ñuy gis seen lépp day exposé wu lépp la ñu yombal mu ngi noonu nga yombal sa lépp tey jii nga sol naka sarul noonu photo wu dugal ko baa nga vidéo bu nekk si réseaux sociaux yi def lu la neex est-ce que tam loolu jotul ñun ñi nga xamante ne ñoo ŋànk réew mi parce que communication am na ku ko yor donc communication bu amee ko yor yenn fee yi di am TikTok yenn fee yi di am YouTube Facebook da ngay gis ko xam ne def lu ko neex dugal ko si ñëpp di ko seetaan modérateur il faut mu am ko sinon xale yëpp dañuy yaaxu dëgg la loolu nga wax moom vraiment dama koy dëggal parce que gis nga site internet yi dëgg la des fois dina yeete mais des fois aussi tamit mu yàq te yàq bee ëpp léegi voilà te yàq bee ëpp donc site yi ñi nga xam ne ñoom ñooy ubbi seeni site ñiy créer ay modérateurs derrière ñoo xam ne ils vont pas hésiter sur quoi que ce soit lu mu mënti doon loo xam ne c'est néfaste rek ci saa sa war nañ ko mën a bloquer dëgg la mu ngi noonu 78 la 116 82 38 allo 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 kii maa ngi koy dégg ji dafa mel ni moom moo ma déggul ayca ba léegi mën ngeen continuer di participer 78 116 82 38 ñu nekkoon fu am solo comme ni nga ko waxee léegi rek am na si ñoo xamante ne loolu dafa yàq seen àdduna tey li nga nekk jigéen di def lu la neex xalaatoo ne ëllëg di nga nekk yaay imagine tey nga def dara ci Facebook wala YouTube wala TikTok suba say doom màgg ñu jël vidéo yi wan la ko wala ñu wan ko say sët loolu est-ce que nekku tam lu ñaaw mooy li ñu wax léegi rek man nee naa leen site internet yi dama koy banque du ma taay du ko wax dëgg la naam lu baax la dëgg la mais li muy yàq des fois bëri torop billaay dëgg la des fois nga gis ku toog jooy xolam fees li muy yàq moo ëpp li muy defar dëgg la kon nañ ci bàyyi xel gis nga doomu aadama yàq sa moroom jullit ak morom ka rek déjà buñ ci sukkandikoo rek la ca diina wax rek ëpp na asumaak nit koo xam ni yow nga jàkkaarloog doomu aadama muy nit ni yow nga xëy ne tey kii damaa yew rek bëgg koo yàq noonu rek lu ma mën a def ci àdduna justifié wu ko kon moo tax ma ne nañ tappewaat xol yi nañuy def tamit ñun tamit lu baax di dox ci lu baax boo jekkoo sa morom del baale ay waay dee leen baale boo leen jekkoo di leen baale dee leen baale bilaay dëgg la mu nekk lu am solo des fois nga jekku ni si dara tey exemple comme seen genre gi suñu genre gi ak keneen tey dañuy wax ne milieu bi xam nga fan yaa ngi gis réseaux sociaux baa ngi teg entre Amdy Baba Amdy ak Myrma ay ka ñu dem jële ji ki nekk si ligne bi daan nañu ñëwaat si plateau bi allo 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 oui salaamaaleykum boo wàññi télé bi tuuti rek mu baax
waaw maa ngi dégg émission bi laa déglu nii. waaw boo si wàññee tuuti ngay wàññi télé bi rek après ñu déggante bi mën a neex ziar naa la bu baax. yal na yaa ngi ziar. ci loo ne mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw wàññi naa ko mas jàmm ba kay. tur bi ak foo ñuy woowee. dama laaj ñaar Cambérène. Cambérène maa ngi lay ziar baax a baax naka waa. yal na yaa ngi ziar ñu ngi ci jàmm ba kay. ñu ngi ci jàmm bu baax. jàmm rek kay. alhamdulilah tey dama am invité bu rëy dama bàyyi la nga nuyoon teg moom. mooy dama am invité ma bàyyi la nga nuyoon teg moom nga daal dañuy wax tey lan nga. jàng kii nga invité nii. dëgg la. sama chéri la. Maam Bousso. Maam Bousso Diarra mii. macha allah Ousmane Guer. macha allah. sama njëkkee baax na. lii neex na waay. maay sédd maay deuxième jikkeem. dëgg la. yëg na ma. dëgg la. teg na ma sama place. macha allah. xam na maay kan. dëgg la. lu mu gis ci lu baax rek yéene na ma ko. dëgg la. yaakaar ne si man la gën a jekk. maa ngi koy ñaanal nag. ndeysaan macha ci allah. barki Seydina Limaamu. dëgg la. li ma bëgg ci suñu njëriñ gii. yal na ko yàlla defal. amiin yaa rabbi. ñoruma ci moom de. dëgg la. kontaan naa ci moom nag. dëgg la. dama ko sedd na guy ci moom. macha allah. su ma àdduna mi ci biiram. dëgg la. dama ko koy jox. dëgg la macha allah. ndax jaral na ma ko. dëgg la. kontaan naa nekk kontaan naa trop si moom. dëgg la kontaan na bu baax a baax man tam. ba léegi maa ngi ci mbir mi man ma fexe ba dugg. dëgg la dafa saturé en fait. nekk kontaan naa bu baax ci moom nag. macha allah kontaan nañ bu ok baax jaajëf. tamit merci beaucoup kon daal maanaam daaliñ koor la daal. billaay kontaan naa de. billaay daaliñ koor la. su ma doon wax fii ba suba dama bëgg ma arrêté nag. dëgg la dëgg la. mais comme ni ma doon ñëwaat émission bi léegi mu jeex. dëgg la. moo tax man xaar ma wax tuuti rek. dëgg la macha allah. waaye du ma doyoo ci moom. dëgg la. waaw kay. dëgg la kontaan nañ bu waaw baax a kay baax. laa maxtaar yàlla yaa doolu kontaan. amiin amiin yaa rabbi. waaw kay laa ñu lay maxtaar. jaajëfal bu baax a baax. ok merci beaucoup. Maxtaar merci beaucoup. ok. Aïcha mu ngi noonu. taxaw tuuti ci moom. dëgg la. ndax dëgg neexul. Aha. kooku sama chéri la. Dëgg kooku la. daba lañ koy wax. dëgg la bañ naa ko ba bu mooy bind turam damay bind daba mon cœur. dëgg la macha allah. maa bëgg yéene ma jàmm. Aha. lu may yëngu mu yëngu ci. Dëgg la. daba yàlla na sa jàmm yàgg. amiin yaa rabbi. ni nga ma bëggee rek noonu laa la bëggee. Dëgg la. yàlla na sa jàmm yàgg. macha allah amiin yaa rabbi xam nga lii dafay wane xam nga des fois di def lu baax ba sonn. dëgg la. des fois comme tey ji suñu genre yi comme tey ñi jigéen du sonn Wallaahi. def lu baax ba sonn te doo ko mës a dégg xam nga li gën a neex mooy nga def lu baax même boo defee lu deful lu baax sax Dëgg la. amaana ñenn ñi dañ ko waxtaane même bu dul seen biir kër Dëgg la. waaye yow mi nga xamante ne yaa nekk si biir kër di sëy Dëgg li la. la war mooy def lu baax tey jii su ma la waxoon nga waxtaan tuuti ak jéeg ji si kër gi jéeg si kër gi di sëy tey daalin koor ji am na ñu koy déglu am na ñu ko dul déglu am na ñu mu arrangé wul de. dalin ko rek. ak a leer am na ñu mu arrangé am na ñu mu Dëgg la, arrangé wul. dëgg la. mbir ma loolu dafa nekk mbir moo xam ni dafa doy waar. te Dëgg la. actuellement moment yi ñu toll nii ci suñu société bi. dëgg la ça joue. daf see bari ça joue gis nga boo jógee seen kër ñëw kër jàmbur jàppal ne yaa ngi seen biir kër. dëgg la bu dañ lay dóor seen biir kër te danga koy muñ. dëgg la dañ lay xas te danga koy muñ. Dëgg la. dañuy jël cin sax teggi ko sànni la ko te danga koy Dëgg muñ. la. kon boo jàppee ni yow kër ga nga jóge ak kër gi nga dal si benn la rek alhamdulilah Doo am doo fa am problème. benn problème Dëgg di nga la. fa neex a nekkal. Dëgg la. waaw nañ ñuy yërëm nag ñun Dëgg tamit la. ñu nit ñuy ànd ak ñoom rek waaw, daal dëgg di la. ànd ba daal di neex. surtout xam nga boo melee boo baaxee si kër Dëgg dañu la. nangu tey ji dara di tegu sa kaw Effectivement. comme ni ko Aïda Samb waxee nee na boo sëyee ne man rek ak jëkk doom ak jëkkër Baaxul. bu sëy yëngoo di nga bëgg ku la wallu te doo ko am Yal nañ ci yàlla musal. yàlla nañ si yàlla musal Boobu baaxul. donc il faut ñuy bàyyi xel bu baax a baax si li nga xamante ne noonu mooy am Dëgg waaye la. itam dañoo nekkoon fu am solo dama doon def foofu point rek pour que ndax lu baax kenn du ko bàyyi noonu mu jàll Dëgg neexul. dafa dañ nekkoon fu am solo mooy que réseaux sociaux yi tey jii suñu milieu seen milieu ak milieu ñeneen day am ñoo xamante dañuy bëgg liggéey télévision am ñoo xamante dañuy bëgg dugg si rajo yi donc ni leen di def ay tentation même ñi musiciens yi dañ leen def ay tentation ñeneen ñi nga xam dañu bëgg nu mu tudd théâtre série yi ngay gis nii ñu si bëri na ma yàlla jéegal bu ñu bëggee jouer si dara bëgg feeñ télé rek da leen jaral lu nekk est-ce que tamit loolu jar na ko tey Dara jaru ko. say secret di dévoilé wu dara jaru ko ci lépp di àdduna. feeñ te dara du fi nëbbu de mais yow dama ne feeñ ci télé rek taxul nit réussir. dëgg la bilaay nit dëgg la réussir na te génnul ci télé. bilaay dëgg la nit réussir na aussi tamit te génnul ci série bilaay dëgg génnul la. ci film. gëmal sa bopp. dëgg la source bi mooy li may wax rek gëm Dëgg sa la. bopp la gis nga muy góor muy jigéen surtout ñun jigéen boo gëmee sa bopp xam fa nga bokk xam fa nga jóge wóor na yàlla dara du la bilaay dévier dëgg la dara du la dévier jom rek ngay àndal jom kese ñun tamit
dëgg la site internet yi mais tamit ñi nga xam ni ñoom ñoo yor mbirum nu ñu koy waxatee xaw ma Sénégal nu mu tuddati dëgg la ñu nekk si ginnaaw voilà ñi nekk ci ginnaaw série yeeg voilà ñooñu jar nañoo tamit voilà jar nañoo lënkaloo am kuréel goo xam ni moo leen di saytu am kuréel goo xam ni moo leen di jege pour di xool li ñuy publier ndax métti na daal te xool série yi léegi li si ay doy waar moo si am imagine ay xale rek ñooy seetaan léegi télé bi man ne télé ba ma yor yàlla baax na ba nga xamee ni xale bu jigéen bu ma jege dootu ko seetaan may ma wër na yàlla damay jël di zappe jël commande bi jël tëcc dëgg la bu ñu ma waxee indil commande man leen jàppal naa leen Mickey waaw kay yem leen si Mickey daal di mën a dem sax billaay na dëgg la tranquille te loolu mënoon nañ faa bañ a yegg dëgg la mënoon nañoo bàyyi lépp di daw mais nañu xool daal s'il le faut ñi ciy def ay code dëgg la ñi def ak say dafa jar nañu def si code xam nga lu tax parce que xale yi léegi série yi di daw dafa bëri am pagaay série donc si biir série yooyu am na si yoo xamante boo jëlee tey 30 séries yu daw si télé yi ñaar moo si baax yi des yëpp dafay yàq xale yi da ngay wane ay simmeeku wane ay tëdd si lal wane ay defante nangam xale yi léegi li ñu gis rek moom la ñuy def xale yi léegi xale 2000 xam nga dañ doon wax naa ay 2000 ak 2001 déedéet léegi ay xale 2005 et 2006 ñoo gën a garaaw sax ñi ngay gis ma yokkal la ci leen bu njëkk ba sax boo daan def dara da nga daan tiit naan sama yaay bu ko gisee wala sama papa bu ko gisee xale yi léegi ragalatuñu de ragalatuñu ndax dañ koy def ba pare jël ko estati ko yàlla nañ ci yàlla jubbanti yàlla mi nga xam ne moom rek moo mën yàlla na jubbanti ndax jeunesse mooy réew bu jeunesse réussir rek réew réussir waaye bu jeunesse échec yàlla nañ ci yàlla musal jeunesse ba réew ma day doy waar kon nañu ñaaxaat xale yi bu ñu ragal suñuy doom surtout waaw bu ñu leen ragal bu ñu waree dóor nañu dóor bu ñu waree jubbanti nañu jubbanti ak noo mënti toll bu ñu waree waxtaan aussi tamit nañuy waxtaan bu yàlla fekk suñ si may ñu ndam boole ko di julli di ñaan ndax lépp rek suñu borom la bu sottelee rek lépp sotti billaay dëgg la mais tam am na si ñoo xamante ne xam nga tey di nga yor doom tey man mënuma bàkkoo ne sama doom dafay jouer série nangam te alors que rôle bu mu fay jouer baaxul dëgg la man amoon na ay temps bëggoon nañ ma def jël si benn série mais man dama lay wax ne leen du ma jouer rôle lu jëkkër jabar du ma jouer rôle lu gelax far man daal li ma bëgg mooy la dul neex waaw li si topp du si neex loolay wax ji moo tax du ma bëgg di dugg si yenn yi man boo may jël si théâtre wala série def ma nekk saytaane mbaa ma nekk ruubekat toog si mbedd mi di jëw man loolu ma gën a loo gis bu boobaa day neexal li jël mais imagine tey nga am waajur bu baax papa ju baax yaay ju baax nga xëy un jour jouer série si mekku si sa papa mosul gis say pooj mu gis ko sa papa mosul gis say ween mu gis ko mosul gis nangam xam nga tam dafa am na ko ñu koy wax te dégg naa nag lañ leen di fay sax da koo jaru ko ci li ma dégg non mooy naa nag lañ leen di fay sax dafa jarul yenn yi ay tournage nii dem di ñëw 10 000 francs bu ñu la ko joxee bari na jaru ko der yàqu nga dindi sa yaram der yàqu télé bi ñoom di ko seetaan te loo xamante ni image boo xam ne gis nga boo juddoo nekk ci kër dégg ñu naan doomu diw di ci teg lu baax saa yoo yeewoo dangaa war a wëy ci loolu bul mës a changé li may wax chaque jour nee naa leen na famille ba doon doxee avant may judd ma judd damay ànd ak rythme boobu même bu fekkee ni sax man gis naa ni sama doom dévié na wala nangam dama ci xar sama tànk tubay def tuuba jubbantiwaat yombul nag ndax jeunesse su ren ji jeunesse su léegi ji neexu ñoo jubbanti waaye nañ jéem rek nañ jéem yàlla dañuy fekk si te bu ñu fekk see rek ñu am ndam dëgg la macha allah waaye itam jot na ñun itam ñu am suñu fulla am suñu fayda ba écran nga écran du dara man des fois ma génn gis nga des fois comme suñu koñ yi nii dafay jekki di am simb wala mu am leneen damay takk samay dàll sol sama kawas takk samay dàll sol sama baa ak sama t-shirt dem simb ba dawi est-ce que dañuy degee man na maan waa yow pour la ngay nekk di daw ay simb star ba toll na yow ma yéen doo ma bàyyi la mooy télé wax dëgg mais itam ngeen télé tax doo xappee wala ngeen télé tax nga changé wan say moo ko ginnaaw boo rombee di xaar ñu nuyu la boo rombee ñenn ngi di xaar ñu la nangam ak ndànk est-ce que tamit ñenn ngi tamit am na yoo xamante ne noonu la ñuy doxalee dañuy nekk star nekk télé wala nga nekk rajo wala nga nekk feneen boo génnee yaa ngi koy wane maa nekk télé nangam waruma laa suuf maa nekk télé nangam waruma def lii est-ce que tamit jotul tamit ñu itam ñu bàyyi xel si loolu bu baax a baax loolay naagu te ku naagu ku nekk am na lu olof Njaay teg ca kàddu boobu naagu la man Thiès laa juddoo yaroo fa màggee fa gis nga may naa bu may anniversaire da nga naan est-ce que man bokkuma ci tur bu théâtre yi dëgg la li may wax ñëpp a ngi may seetaan ñëpp a ngi may déglu kon dinañ ci xam dara képp kuy artiste rek daf may defal vidéo wala mu defal ma message xam nga lu waral loolu parce que dañoo xam ni ñoom ñooy kan ak fa ñu jóge gis nga ku fàttekal la fal da lay folli day yomb de te ànd boo war nag fekk fa borom kon fa nga juddoo màggee fa yaroo fa nekk fa ak say nawle bu la yàlla defee député wala mu def la
ministre dëgg la wala mu def la comédien bu siiw dëgg la fàttalikul ne ñooñu am Démba. nañ sa démba te ko am sa démba nag am lu mu la téyel de lu am solo lu am solo gi noonu xam nga comme ni nga ko waxee des fois da ngay gis koo xamante dafay nekk dal des fois nga dem tey jii yow di nga dem si yenn xew yi yenn xew yu mag yi da nga fay dem tey mën naa ne jabaru ministre yi ak jabaru député yi ñeneen ñi bu ñuy xew di nga dem tey amaana boo toogee di nga gis koo xamante day génn télé bu génnee tey télé balaa mu génnaa ginnaaw suba mu ngi lay jaay star di la jaay ni maa génn télé di wane wu boo la gisul sax yaa ngi wane ne man maa nekk nii xam nga tey te yow yaa ko gën a sax élevé fa nga nekk bul sonn yow chaque jour yaa ngi si télé yi Bul wala sonn. chaque jour yaa fi ngay liggéeyee ñu ngi lay demande ay audience pour gis la Wallaahi ah yow nga gën a suufe sax que moom est-ce que tamit yenn yi jar na ñu toll fenn fi di wane ne ñun ñooy nangam te alors que la ngay wane sax yow amoo si dara akay dëgg da ngay dajeek ñoom ci milieu Dëgg wala la. ñu bàyyi ba ñëpp toog dëgg la ñu wan la seen doole wala ñu wan la seen titre dëgg la toog ba dernière minute ñu ñëw daal di gaare seeni dëgg la oto seeni oto toll ba Ndakaaru jël caabi ja di ko tëj Dëgg la. pour bëgg nit ñi gestu Dëgg la. yooyu am na fi te est-ce que xam nga dara ñu si bëri nag oto yi dañ koy luwe ah man baax na maa gis ko comédien boo xamante ne si série la nekk dafa siiw nag dëgg la dafa siiw Bëri nañ fi. série boo teg da nga ko siy teg dëgg la te boo ko gisee da nga koy yëram ndeysaan te leneen dafa feebar te mënul faju keneen ñeneen ñi da nga leen di gis ñuy war si ay taxi mbaa ak ñuy ñi or leen dugg di si ketal bu ñu kalandoo. feebaree mu ngi noonu kon lan moo ko fi jar lan moo Dara- jar yenn yi dara jaru ko ci dara jaru ko fi àdduna. di leen gis seen i mbokk Wallaahi ndax ku azim. jaaxle après sa mbokk ngay daw wuti ji ak koñ ba nga dëkk dëgg la ndax dañ ne des fois boo yuuxoo ñooy njëkk a jug mooy say dëkkandoo Dëgg la, surtout. kon nag koñ ba dëkk am nañ ca solo dëgg la nañu oyofal suñu bopp gis nga fii boo amee 4 boo siggee gis ko am 20 Billaay dëgg boo la. siggee gis ko am 30 Billaay am kon na ni ko ko ëpp. suñu borom defee échelle Dëgg nañu la. àndandoo ci échelle boobu ku Dëgg nekk la. respecté sa morom dëgg la surtout macha allah mu ngi noonu il faut ñu respectante waaye tamit da ngay gis des fois ku nekk si gox nga man samay émission damay tudd lu damay bëri lu may wax lu mu tudd lu may wax social dëgg la xam nga social dafa baax man damaa bëgg social damaa bëgg ku mën dara dimbali sa morom bi mënul dara Dëgg la. man nee naa dama toog ba si yàgg ma ne man pourquoi yàlla joxuma lu mu jox ñi su ma ko joxoon mu xam ne maa mën a maye maa Dëgg mën a faji neexul. problème te mënuma ko Billaahi. des fois dañ may tiis dara ma dem tiis ko keneen mu yëkkati jox ma jox kama tiis te du nekk si man des fois nit dafa may tiis dara fekk ma du ma yor sax 100 francs Dëgg la. ma jël la mu ma jox dem jox ko keneen kooku Ñëpp fajal lay ma ko dal. mu ñëw jox mu ngi noonu Ñëpp donc lay li ñu dal. wax toujours nee naa koñ boo mën ci nekk yow xoolal ne yaa fi ëpp doole dëgg la tey sa koñ yaa fi ëpp doole yaa fi gaay oto bu rafet yaa fi lekk lu neex yaa fi naan lu neex yaa fi sol lu rafet mais gëstul ñi si des ah tey ji la ngay togg di ko këpp amaana boo ko defoon par 2000 dugal si kër yi ñu ndekki ñay baax a ngay baax de Billaay dëgg waaye la. ñeneen ñi buñ ci gënee roy it day gën a bëri te bu Billaay day gënee gën a bëri neex. rek am doole dëgg la gis nga loo jaay rek gis ku la ëppale dëgg la surtout dërëm bi nga am da ngay def te yàlla tax nga bokk ak doomu aadama Dëgg yi la, dëgg la. may naa nag dëgg neexul réccu naa loolu li ma yéexee ñëw ci émission bi parce que émission bi am na sens dëgg la macha parce allah que fànn boo laal rek dafa am solo dëgg la. te surtout ci jamono ji ñu Dëgg la bu ñu toll. donc lu jar a bàyyi xel la nañu yërëmante nañu dimbalante te yàlla rek tax surtout ndax fayum suñu borom a gën fayum lépp fuuf kon nag billaay dëgg la am na ñoo xam ne bu ñuy joxee nii duñ ko sax yëg wallaahi am ñenn na ñi dañuy toog seen kër yor seen alal ju dul jee di xaar ku leen fëgg am na est-ce que tamit jarul am na am na si famille yoo xamante ne tamit famille yëpp da ngay si koo xamante ne kenn la si suñu borom dimbali léegi la mu la dimbalee pour yow sa liggéey la wala sa daraja Dëgg alors la. que yàlla moo jël li famille bi waroon am Dëgg la. jaale ko si yow toog na di la seetaan de ba xam ndax yow da nga def la mu la sant tey da ngay xaar sa mbokk ñëw nga teg gardien si bunt bi teg xaj si bunt bi boo ñëwee si bunt bi nee la yow la kan est-ce que jël nga marque yi rendez-vous bokk rendez-vous boobu lañ lay wax mu ngi noonu yow la kan man la magu nangam ñoo bokk ndeex ba ma ne Yooyu la. waxuma woon dafii da nga fiy ñëw tey nga woo ko ma ne la yow la gardien ma dëgg la boo fi ñëw ci deema mais tamit man tamit ak man bëri nag tamit ci non, ah waaye. yaay loolu de maa la koy firndeel dëgg la da ngay ñëw bokk ak nit ki bokk la. mu jege dëgg la te fekk araam sax des fois doo ñëw sax pour pour ñaan ñaan billaay dëgg la oh. mën nga ñëw parce que da ngay organiser dara bëgg koo tuddee Wala nga wala gis bu bëgg koy koo rey sax nga bëgg invité ko kaa wax. wala nga gisal ko leneen waaye yow boo ne damay dem rek waaw ñu ne la est-ce que jël nga rendez-vous dëgg la wala ñu ne la ah mbaawoo nga mbaa ko on ko ba pare foofu nag may naa damay ñaan rek nga may ma def foofu benn point la, jëlal. ndax dañoo dëkk ñun waa Thiès ak monsieur Dieye Dëgg muy la. monsieur Abdourahmane Dieye Dëgg la. directeur général de la douane dëgg la mu nekk nit ku oyof dëgg la nekk HLM Thiali di jàppale doomu dëgg aadama la yi macha allah nit ku jullite dëgg la nit ku bëgg Sénégal nit ku bëgg doomu Thiès a ngi Dëgg la, noonu macha allah. kooku bu ñëpp meloon ni moom buntu boo fëgg Dëgg la. day ubbeeku Dëgg la. ndax amul ma xaar ma yàlla Dëgg la. tant que c'est dans la mesure
mesure du possible boo ko woowee ne ko dama laa soxla da lay recevoir Macky Sall wax na ko fi nee na ubbil leen nit ñi même ñi nga ko nguur gi ubbil leen seen bunt yi recevoir leen nit ñi xam seen problème bu ñu recevoir leen nit ñi da nga xam seen problème da ngay jékki-jékki gis événement am doo xam fan ngay jaar pour canaliser jeunes yi mais parce que loolu ko waral mooy nekkoo à l'écoute de la population gis nga boo nekkee kilifa wala nga jiite del déglu population bi parce que li leen naqari bu ñu ko waxul doo ko xam kon jar na bàyyi xel mu ngi noonu jar na bàyyi xel bu baax a baax nañ si bàyyi xel wax ne àdduna fii boo fi nekkee noo mënti toll suñu borom moo la ko jox te tey ak suba diggante tey ak suba mën na ko nanguwaat de day abale kay dalay abal xoolal li ngay doxalee yàlla sunu buur bi dalay abal dëgg la abale lay def nga doxalee yoon mu bàyyi nga dem nga wëy doxaloo mu gor say tànk test la day yëkkat taxañ bi jox la ba pare taxaw ne di la xool boo séddalee mu ne kii nag jar naa doole boo séddalee wul mu ne xaaral ma xooli keneen ku ko gën a yaatu kon di leen séddale il faut ñuy séddale di bàyyi xel bu baax a baax waxoon naa ko ci weeru koor dinaa ko waxaat nee naa yéen ñi nga xamante yéen nekk ci koñ yi ëppale fa boo leen xëyee am na famille yoo xamante ne bu ñu xëyee duñu ndékki dëgg la wala bu ñu ndékkee duñu añ dëgg la wala mën nañ xëyee duñu ndékki duñu añ lay jot ñu jëndi fonde lekk ko am na de jot nañuy gëstuwaat yi nga xamante ne ñoo nekk te bañ a xaar ku fëgg sa kër wallahi azim waaye kenn du ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye macha allah tonton El Hadj Gueye tonton Ablaye Ndiaye tonton mu tudd tonton Moussa Ndiaye séeri Soda Thioune nee naa man dafa am ñoo xamante ne du ñàkk seeni wax ku si mel ni tamit député monsieur le mu tudd Moussa Diakhaté xam nga Moussa Diakhaté député macha allah mu nekk ku baax moom tamit moom tam mu nekk koo xam ne dafa ubbeeku si ñëpp ku ko oo mu ñëw fekk si la bu koy soxlawee mu dem fekki la mais loolu la yoon loolu mooy bu ko moom dane xaalis bi koy fay député du peuple la ñu wax sax peuple bee ko war a ñor mu ngi noonu ñoom ñoo war a wàcc sur le terrain xool mais dañuy toog seen i kër nga audience doo am nga soxla ko doo ko jot nga koy au téléphone mu lay raccroché naan la dangaa mën a ñaan mu ngi noonu wala kii ay audience am dafa bëri wala ay soxla mais boo ko waxul foo jëm fooy fajoo dëgg neexul yéen la fii yàlla teg ndax yàlla sunu buur bi mooy tege yëkkati na leen teg na leen jiital na leen sunu borom yombal na loo xam ne mu ngi ci seeni poos séddale leen dëgg la il faut ñuy àdduna yàggul séddale leen famille ñi si nekk tamit yéen ñi nga xamante ne yéen si suñu borom may séddale leen te rek xam ne du pour yéen kese dégg naa mag ñi naan bu fekkee ni fii la yem dëgg la du ñëw mais bu dagg waaw génne leen dama ngay dagg nañ ko bàyyi mu dem na lépp di génn rek macha allah bu génnee neex defe naa li ñuy tëddale woon si waxtu daal dinay jeex mais dañuy jàppal incha allah émission sooba yàlla comme ñëw nga tey xam nga télé bi incha allah jàppal ne fii sa kër la te bu sooba yàlla saa bu ma amee pour invité la rek yow tamit disponible nga pour ñëw ndax xam naa ne macha allah nitu nit ñi nga te nit ku baax nga macha allah ba tax na dama lay daal di bàyyi nga def tàggoo bu dul tàggoo gërëm ñi nga bëgg a gërëm jeex na waxal lu baax li nga bëgg a wax te maa def ko mbëri yor sama waaw kaye yor sa kaye liste bàyyi ma yor sama kaye rek mi ngi noonu ay ca gërëm gi dama koy tàmbali ci yow ndax kenn du yow ndax tey ji sa émission ñàkkoo ñëw invité dëgg la benn ñaareel ba aussi tamit li lay seetaan ci doomu aadama macha allah koo ci na ñëwal bu subaa day yenu ay dàllam ñëw nga taamu ma ci man mu xeebu mi man borom bu mu oyof mi ma ci am contentement di leen ñaanal nag ci yéen laay njëkkee dëgg la télé bi yàlla na rawi télé amiin yaa rabbi yàlla na fi yàlla def jàmm def fi xéwal def fi sutura ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que nag vraiment daraa ngi fi de macha allah damay bankuwaat daraa ngi fi ndax yéeg naa gis naa mais macha allah yal na yàlla dooleel yal na yàlla yokk télé bi ba télé bi bokk ci télé yi gën a fort ci àdduna bi yàlla mën na ko incha allah di dellu nag di gërëm sama yaay dëgg la ndax man awma lu dul sama yaay dëgg la lépp moom la mère Diouba maa ngi koy ziar bu baax di ko wax ne ko fi mu jàpp foofu la na continuer rek di dolli ñaan ndax yàlla baax na dellu nag di gërëm sama goro kooku sama xarit la kooku bu ma tuddee turam sax damay ree sama goro sama xarit la moom sama xarit la bañ naa ko du ma jaar ca turam bu jërëm naa ko sama xarit di ko ñaanal yàlla muy mère Fatou Kiné Sarr yàlla na ko yàlla defal jàmm ak famille Sarène bi yëpp ak famille Nguérène bi yëpp ku lim juum njëkkee yéeg ñëpp maa ngi leen di ziar waaye nag waa salon Thiessoise dëgg la non il faut ma dem fa yii foog ma invité la fa foofu la foofu foog ma invité la fa inchallah waaye may ma rek tout juste ma wax ci sunu programme bi ñuy dëgtal inchallahu rabbi di invité ñëpp nag xam naa ne bu ma paree damay jaar service commercial waaye garaawul dinaa fa jaar waaw donc muy vraiment benn foire bu ñu organisé à Thiès du 6 au 13 mu nekk pour les femmes muy jigéen jàmbaar ki ko jiite moo woote sànq muy madame Sy may ciy woo nag ñëpp waa Thiès waa Dakar ñëw leen
leen jàppale jigéen ñi. ñun da bëgg dañ ñëw da ngeen di ñëw yéen da ngeen di ñëw def fa ay fan. waaw am fa jëkkër ju yéen baax ca soirée de gala bi nga xam ne Dior Mbaye koy tëgg foofu laa leen invité foofu ngeen di ñëw incha allah rabbi. mi ngi noonu merci beaucoup macha allah man itam ma amoon mbégte bu baax ak contentement dalal la fii si plateau bi macha allah ndax ba nga fëlee dama kontaan ndax sañ xam nga des fois nit dina la invité télé nga ne kii kii tere nangam xaaral ma sol lu ma neex. yàlla tere mais dama la invité ba gis ni nga ma sàjjalee ba dama bëgg sama xol dafa sedd dama bëgg sañ damaa xam li ma fi doon fekk rek gis naa la damaa xam li ma fi doon fekk macha allah ma kontaan trop si yow wax dëgg yàlla macha allah nga nekk nit ku baax maa ngi koy waxaat encore une fois dama lay bëggee bu baax a baax di la kontaan di la remercier si disponibilité bi nga am ba daal di ñëw toog fii si plateau ma lay jaajëfal bu baax a baax macha allah nee naa la yeneen programme mooy dàq yeneen i émission mooy dàq boobaa dañu indil leen nag boo nga ñëw woon leen beneen facette boo xamante ne ñun mel nañ ko xam nga ñu dañoo xaw a doy waar dëgg neexul gisuma leen de waaye xam naa ne ñu ngay njëkkantoo ci embouteillage ba waaye yoon yemul ci benn incha allah rabbi may jaajëfal képp koo xamante ne rek toogal nga di seetaan waaye itam jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo nekkoon si régie bi ak caméra bi jaajëfal nañ leen bu baax a baax ma jaajëfal sama yaay Diop Gana Tabara comme ni ñu ko waxee ñi sant Diop dañoo baax sama yaay Diop la sant man est-ce que am na ko sant Diop ku bon muy noonu doy na waar ñëpp a baax maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko remercier comme ni ma koy xee toujours nee naa man su ma jógee di liggéey rek samay rakk ñoo tax ak moom ndax moom moo leen jur boo ko neexoon ne bu leen téye xale yi may saa may xëy fa laay sànni xale yi ñooy fóot ñooy bale ñooy raxas ñooy def lépp defuma dara kër ga dama leen jaajëfal bu baax a baax sama rakk yooyu yëpp di leen ñaanal yàlla ñu fekkee njariñu xale yëpp incha allah yàlla ñaanal ko yàlla moom tam mu toog bañ koy muur muy dem ziyaara ji waaye itam di wax toujours ne préparé leen ndax Dramé kaa ngi soose dafay dem Màkka incha allah dinaa leen wax li nga xamante ne moom mooy bés bu muy dem muy sama maam yar sama yaay macha allah ñu ngi koy ñaanal moom tam yaa defal ko jàmm ak képp kuy waaj yoonu Màkka ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la jàmm nga dem si jàmm ñëw si jàmm si bak Seydina Muhammad lépp loolu fa ñaan yàlla na ko suñu borom nangu ñuy jaajëfal aussi suñu mbokk réseaux sociaux yi suñu internet yi ñu ngi woon si fii nag macha allah di commentaire mais sama téléphone moo mujjee fay moo tax mënuma wax kenn dara waaye yéen ñëpp ñi si nekk commentaire yeeg yëpp ñi nekk Facebook YouTube fépp ziar naa leen baax a baax di leen remercier si disponibilité bi ngeen amoon yéen itam toog di ngi seetaan di leen jaajëfal di leen jox dig dage suba incha allah seen beneen émission Mayna Show merci beaucoup. Merci.